auzu billah bismillah inna waniyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahirun wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada nuyu njabootu làmb yëpp di ñaanal ñi tëdd ci hôpital di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana te nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Géejawaay ñaari boulangerie seet fi nga xamante ne mooy Mbaye Diaw nag nee naa la site bi du ci gan waaw moom yàgg nañ koy defal ay émission yàgg nañ koo jël tey nag dañ ko seet si dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali waxtaan bi dinañ ko laaj tamit làmb gis nañ changement yi ci am ni muy doxee léegi ndax changement yi moom ànd na ci wala ànd na ci dañ ko laaj digganteem ak adversaire bi ndax bu amee combat balaa moo amaat combat dafay yàgg torop te dafa bokk ci làmb nekk xale waa ñaari boulangerie yaakaar ko waa Guédiawaye yaakaar ko dañ koy jox mu nuyoo rek su nuyoo ñu tàmbali nga xamante ne mooy waxtaan bi Mbaye Diaw nuyu naa. waaw dama naan bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla na jàmm yàgg. ni Seck Ndiaye ak Atumaan ma Ndiaye ngën a tënk géej abu demb bàyyu maar manu jëm jabaas jëm ka fàndeen maa ngi jooy onge Ndiaye mu ñu laxas mu ma lekka mbaaxaan ma des sa teenu jukka ya man la Mbaye Diaw ma xaraja bur géej ak Modou Ndiaye mu des si Géejawaay maa ngi nuyu waa Géejawaay di nuyu suñu délégué de quartier muy Cheikhou Nguer muy délégué quartier Golf Nord 2B maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak Mamadi Gaye di nuyu sama ñaari frère yi nga xamante ne si ñoom laa toogal ni muy Modou Ndiaye ak Pape Jolof ak Matu yow maa ngi lay nuyu di nuyu sa réalisateur di nuyu waa télé bi yëpp macha allah di nuyu waa Corniche waa Géejawaay yëpp ñoom Mama Seexu Sayer Kayre Abdou Guèye Anta Diaw Daam Ndaw xam nga palaasu Daam Ndaw ñoom Seydina ñoom Abdou Ñang ñoom Xalil bàyyiwuñu kenn ñoom Tafa Kayre ñoom Amen Ndaw bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum di nuyu waa Waalo Louga ba Fuuta di nuyu jolof-jolof yëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw. ay ci ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare dañuy tàmbali directement li nga xamante ne mooy waxtaan bi Mbaye gis nañ làmb fan yee passé ñu tëjoon ko ñu dem ba benn diir waxtaan am seen biir ñu tëju ko ñu ne làmb léegi maanaam 16h la ñuy siffler premier combat yi 18h30 ñu siffler grand combat bi maanaam 19h war na fekk combat yëpp jeex ñu daal di tàqali ko ñëpp dem ñibbi lan ngay wax ci loolu balaa ñoo jàllaat ci leneen. waaw loolu moom dama naan bu fekkente ne si mën na am mooy lu gën si sécurité population Sénégal ndax yaakaar naa ñun ñii di bëre lu ëpp importance mooy Sénégal nekk si jàmm nekk ci salaam te bu fekkee tey da nga nekk mbër saa bu làmb amee coow lu ndaw ñu jël ko adressé ko mbër tey bu ñu demee ba xam ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk làmb trouver benn consensus ni carrément lii nii moom war a mën a jëmale làmb ji kanam ñun dañuy ànd ak ñoom ci seen bëgg-bëgg ba keroog ñuy gis ni lii doxul ñu mën a soppi leneen waaye man moom lii ñu jël moom wax dëgg yàlla ànd naa à 100%. dogal bi ànd naa si waaw. ak beneen boo xamante ne mbër léegi bu duggee ci biir géew bu duggee maanaam ci biir stade bi amatul droit dugg ci biir géew bi day dem directement ci cummukaayam parce que nee nañ des fois loolu mooy jël temps da ngay gis mbër moo xamante ne sax day indi cummukaay bi yëpp dugg ci biir géew bi toog fa jël fa temps ba combat yi sax des fois loolooy waral muy guddee mbër bu duggee léegi stade day jubal directement ci cummukaayam amul droit dugg ci digg géew gi. waaw xam nga loolu dafa bokk tey si sarma làmb loolu noonu dafa bokk si sarma làmb ndax yaakaar naa supporters yu bare ak amateurs yi fa la ñuy xàmmee mbër mu ñëw ak mu ñëwut waaw lu am solo la si làmb mais nag bu ñu demee ba jëli ko ba génne ko mbër yi taxawuñu defuñ benn bolok pour am contradiction ak ñi jël loolu kon tey jii man mii di mbër mu ndaw doo si man dara da ngay mujj ànd ak ñoom si seen bëgg-bëgg ba keroog ñuy gis ni lii doxul waaye loolu yaakaar naa dafa bokk ci armu ñi làmb. am na ci ñoo xamante ne Mbaye Diaw dugg ci biir géew gi wër gaaw géew gi noonu am ay bagages am yu mu def loolu dong nga leen fi bàyyi. xam nga làmb gars yi lu ñu jàpp ni gis nga li ñu jàpp ni mooy làmb wallaahi al azim du làmb làmb lépp tegtal la. làmb lépp tegtal la te wallaahi ku ni la tegtal amut nit ñi dañoo jógul ci yow wala pare wuñu ci yow. des fois nee nañ lii daan mbër mi sax du ñëw biir stade. du ñëw biir stade mais làmb tegtal la ndax làmb am na yoon yoo xam ne sax dañ la koy tere pour nga jaar. am na yenn
jumtuwaay yoo xam ne sax dañ lay interdit pour nga jaar fa am na yenn suug yoo xam ne sax dañ lay interdit ngir nga suug fa kon tey jii bu ñu demee tey ba bëgg a génne lool ci làmb wax dëgg neex yàlla du lu ma neex man franchement du lu ma neex mais ñàkk pexe la waa ñoom jël nañ ko ba pare nee nañ apprendre ou à laisser apprendre ou à laisser mais comment faire tey jii ñun ay sportif lañ ay mbër lañu ay xale lañ di fàttali état du Sénégal di ko xamal ni ko ñun population Sénégal la majeure partie des jeunes ay lutteurs lañ ñu ci bare ci làmb la ñuy tedd te yaakaar naa état bii nga xamante ni ci tey moo ñu jaraloon depuis 2016 de ma part personne man Mbaye Diaw nekk militant Pastef fi la fekk di xeex di xuloo di daj coono yu ne ngir Pastef wax dëgg neex yàlla loolu nekkul loo xamante ni ci tey moom moo ma gënal bu ñu tëjee làmb mooy ñu ngi delloo réew mi ci guuta te man nag wax dëgg neex yàlla ku jàpp ni yow laay topp yaa ngi foye sa xel yàlla moo ma booleeg président Ousmane Sonko ñu méngoo bëgg-bëgg mu teg ay communication am ci yoon teg ay doxalam ci yoon ma ànd ak ci yoon bu ñu demee nag ba nga xamante ni ci tey li nga xam ni mooy askanu Sénégal ñu ngi soxla ay emploi des jeunes mbërum làmb yi nekk xaw ma ñaata licencié di contribuer ci développement wu réew mi ñu bëgg leen yóbbu chômage bu boobaa ñu ngi delloo réew mi ginnaaw te boobaa man mii duma leen ci défendre waaw ay ca kontaan naa ci moom wax ci rafet na kàddu yi teggi ne na balaa ñu ñëw ci adversaire yi damay jox ñaar doom lay ñu nuyoo rek après ñu daal di ñëw nag ci adversaire yi fay naa la bu baax a baax ay ñu ngi si jàmm noo def ay sant nañ tey ñu seet soon ki nga xamante ne muy Mbaye Diaw waaw lan ngeen ñu wax ci moom Mbaye de lu ñu mën a wax ci moom bëri na ndax tey dafa nekk benn lutteur bi nga xamante ni tey dafa am ñëpp jàmm surtout ñëpp jàmm ñu bokk dëkk si quartier bi xamal luñ ko lenn mooy lu baax tey bu jógee géejuwaay gi yëpp dañuy jóg kon tey Mbaye lu ñu mën a wax ci moom rek dañuy bàyyi ba ci kanam a kanam ba émission bi soo doxal ñu soo ko mën a wax ci moom waaw loolu rek laa amoon lu may wax ci moom nuyu naa fay naa la maa ngi si jàmm bu baax ñoo ngi fi rek kay Mbaye li may wax si moom mooy borom baax la yaru na yëg na daal yëg na nit ñi quoi ñu dëkk waaw te loolu yombul si mbër waaw lenn daal laay ñaan si autorité yi ñu dëkk ak fii ñu jàppale ko waaw làmbam day wér trop waaw saa yi ba amee combat day wér trop waaw jàppale bi daal moo des quoi waaw dama bëgg gars yi gën ko jàppale mooy loolu dañuy ñëw nag ci biir làmb di ñëw ci adversaire yi Mbaye Diaw ak ay adversaire danga toog mujj bi dangay jël sax ay combat yoo xamante ne naa bëreeg moom rek jóge fi adversaire say adversaire potentiel yoo xamante ne adversaire yaa ngi ci biir làmb comme ñan adversaire parce que ku ci mel ni Ronaldinho bu Tëngéej ay adversaire Ronaldo bu Tëngéej ay adversaire ngeen Boy Dakar ay adversaire ngeen Fëgala bu Ngor ay adversaire ngeen Talfa adversaire la Talfa waa Gémër bi ay adversaire ngeen mais xam nga tey jii nii lu ñuy wax rek ci làmb tey yaakaar naa ni làmb dafa yàqu te bu yàqoo lu mel nii moo ko yàq comme lan mooy gis nga tey bu njëkkoon dama lay fàttali démb rek bu njëkkoon Mbaye da daan nekk géejawaay gii di toj Talfa nekk parcelle gee di toj mag ñi daaw ñu xool xaalis de dan daan xool ni ñaar ñii bu leen boolee amateurs yi ak képp kuy supporter di nga gis bëre di nga gis ambiance dëkk bi dina neex ñu boole leen ñu dem bëre mais léegi mbër yi dëgg la ku nekk ci dara da nga ñaan yàlla am ci dara mais pour man bu ñu bëree suñu biir ci la ëpp importance ndax yaakaar naa ne ku daan wala tey ji kenn du nit diw moom ndax bu ñu bëree dinañ gis xeex dinañ gis bëri ci ay adversaires yu méngoo mais boole koo xamante ni si biir na la kii bu ko Mbaye daanee àdduna yëpp xam ni Mbaye ko man wala bu daanee Mbaye mu nekk mbetteel Sénégal yaakaar naa ni loolu du làmb te Mbengue Mboro adversaire potentiel lañ dara daf ko mënut a dindi ñoom dama yaakaar ni man dañ ma ragal wala dama non si billaay Mbengue Mboro man dama xamul daf ma ragal dama xamul qu'est-ce qui se passe démb rek seen naa ko si live TikTok maa ngi def demande mais jëluñu ma billaahi Boy Dakar
yàlla xam na ni ay at a ngi nii ma naan booy Dakar booy Dakar booy Dakar yaakaar naa sama catu lamiñ bi sax boo ko daggee boo ca turu booy Dakar nga siy fekk. daf ma war a jël ay adversaire potentiel lañ. Ronaldinho sama grand frère la. moom dama koy tàllal loxo di ko ñaan sens ngir mën a egg si mbër yi. Tidiane Faye bu songa bu Lamsaar. Tidiane Faye bu Lamsaar waxtaan naa ak moom ba mu wallaay le professeur laa bëgg a bëreel. ndax dama bëgg billaahi dama bëgg wane sama bopp billaahi dama professeur prof moo koy daan professeur prof moo koy daan bu ñu bëree ba jokkalante weccante ay kale wallaahi azim àddina yëpp dinañu xam ni ñaari ndaanaan ñooy bëree te dam koy daan. Talfa moom tamit daf ma ragal yaakaar naa du benn du ñaar ma koy tudd ci say émission Talfa dépp ba fa mi koy tudd fii nii bëreegul ak kenn géejawaay mais dama jàpp ni moom daf may calculer bu baax a baax si làmb non daf ma ñemewut man moom daf neexuma ñeme nag de billaahi neexuma ñeme wallaahi neexuma ñeme bu dëgg rek desee neexuma ñeme matu ndax damay xeex damay bëre te dama soxor man damay xeex damay bëre te dama soxor bee boo nag ma jàpp dóor ma ba ma dee waaye ce qui est l'essentiel bu ñu jàppantee weccante di nga xam ni kii ndaanaan la fëgala bu ngor xam nga ñooñu tur moo leen yóbbu mais fëgala bu ngor wallaahi nazim bu ñu doon bëre wër ndomb bu ma ko mayee mënu maa daan billaahi bu ma wëroon ndomb du ma daan billaahi mënu maa daan qualité bëreem daanu ma dooleem daanu ma taxawaayam daanu ma du daraam loo xamante ni si fëgala bu ngor mu ngi koy incarné si biir làmb géew mu daan ma ku si jël sama avance ma jàpp la daan la si ay 1 minute dem sama yoon loolu dama ni mbër yi yéen laay waxal samay adversaire xam ngeen seen bopp ñi ma fi tudd yéen ñëpp bàyyiwuma kenn si yéen jël leen avance Mbaye Diaw ngeen bëre ak moom ndax làmb ji mi ngi dem âge yi ñi dikk nañ bëre ñu weccante mayante xaalis ñuy génn ñuy toog loolu moom moo fi nekk waaye moytante bi amul solo waaw. te gars yi dañuy moytante. man moom dañ may moytu. man Mbaye yow li nga wax ne fan nga ko teg. yow matu xam nga si dara barki alxuraanu karim xam nga ni mbër yi dañ may daw. billaahi xam nga ni mbër yi dañ damaa wexaat neexuma daaneel si zaahir neexuma daaneel si baatin. wallaahi. kaani sadam la de. wallaahi azim wax mën naa. Kara ñëwoon nga la. ma ne ko kaani sadam la kaani sadam bu wexaat la ñu nga lim ñëpp ku ko si jëlul billaahi da nga kaa ragal ñooñu ay adversaire am lan dañ koo war a jël. ñum fi lëm ku ko fi jëlul da nga kaa ragal kii kaani sadam la ku ko fi jëlul da nga kaa ragal ku ko fi jëlul kii moo leen mën fukki junni yoon doomu mbër la Mbaye dañ ko war a jël mu kii fi niveau bi mu nekk dafay war a jóge Mbaye dafay war a jóge waaw ñun loolu rek la am lu ñuy wax ku ko si jëlul da nga koo ragal waaw ku ko jëlul da nga koo ragal. fii tàng na ba Kara. Baba Jaxal Ziza. Baba Jaxal am na ko. waaw Ziza non nañ jël. waaw Petit Lo. waaw Petit Lo. prince de l'arène. waaw Petit Lo nañ jël avance. doomi Modou Lo. moo da leen di daan moo leen mën. billaahi bu ñu ko jëlee mu daan leen. wallaahi bu leen jëlee mu daan leen. yàlla xam na loolu. moo leen mën ñun xam nañ lu ñu yor. xam nañ lu ñu yor. xam nañ. doonuma tey prince de démb laa doon prince sama baay ku ne xam nag si làmb démb rek maa ngi seetaan vidéo Eumeu Sène di wax si moom dégg démb laa doon prince maa ngi koy gis TikTok fan yëpp moom lañ dugal TikTok. voilà kon nag wax dëgg ne yàlla mbër yi ñoo war a delloo si seen xel jël ñu bëre macha allah bu Boy Niang Ouzin yàgg na bëgg suñu combat fekk naa ko signature Boy Niang Modou Lo ma ne ko jëlal sama avance. te ñu ngi koy wutal adversaire kay amul. barki alxuraan sa signature ba la ñu taxaw ma ni ko jëlal sama avance ma duma la. billaahi wallaahi taa ma wax ko bu mu dégg ma ni ko jël ko ma duma la duma yu met. nga ne macha allah jëlee avance bi. combat boobu noonu bu fekkoon dëggaloo na boppam maa ngi moom ñoo koy bëre mooy làmb Boy Niang Modou Lo maa mujj bëre spécial ba ma nag caatu xëy. na jël avance bi mu moytu wiiri bi moo gën mu tepp télé yeeg média yi naan mbër yi dañ maa ragal kenn ragalu la maa ngi nii Ouzin boo yoree avance jox ko macha allah mu jël sama avance ma duma ko daan ko ay Petit Lo ñoom ñëpp ku si jël sama avance ma dumal man du ma mbër yoo xamante ni si dañ leen di tànnal yoon de kenn du ma tànnal yoon su yoon bi tàng bi lay jaar wane sama bopp dem sama yoon. bii boo nag na yéex baa mu gàtt mais ala kulli xaal bu ma bàyyiwul làmb dinaa dégg daal ndax man Eumeu Sène doy na ma référence waaw. Eumeu Sène doy na ma référence kenn gënumaa ñeme entraînement kenn dàquma bëre kenn ëpp ma fit kenn ëpp ma doole
sama adversaire bu ma si dajeel wallaahi azim làmb taxaw wax dëgg ma duma la daan la wallaahi bu ma duggee si géew ñëw ak conscience tranquille doo ma doy dama mën a bëre fooyee bëre jàng bëre nekk doomu mbër teg si nekk sëtu mbër nekk ay rakku mbër fekk si biir kër gi ñëw fii géejawaay fekk fi sama papa Père Diaw mu xam lépp ci làmb ku fi dégg daali mu def la daali Père Diaw aw ma fayam benn yoon wallaahi lu fi nit def fi doon géejawaay muy si transport bi muy si commerce bi muy si lépp mbërum làmb yi ñëpp amul koo xamante ni si Père Diaw tegu la loxo ngir nga dégg daali mu nekk nag sama bras droit nekk sama lépp di ma conseil di ma lijjantil combat nekk si sama ginnaaw Souleymane Diaw nekk sama baay kon tamit wax dëgg neex yàlla lan lay ragal bu ma bëree man wàcc naa na mbër yi jël sama amaama wane sama bopp wala ma bàyyi làmb ànd ak président Diomaye si tool yi mu wax si ak ma booba jaan dem mbay ji non si parce que mënuñoo yor surface bi dul jeex nekk ay mbëru làmb war a bëri suñu biir mayante xaalis dem investir ndax ñun dañu war a nekk ay bailleur de wallaahi azim dañu war a bëre am xaalis am départ dem investir si agriculture bi wala ci sàmm gi ngir jàppale état bi développé réew mi loolu mooy dëgg. kontaan naa ci. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw li may tàggatoo mooy di sant Moussa Bari Aliou Modou Fall Wef Sayer Kayre Abdou Aziz Bari waa kër Pape Bari ñëpp ñoom Dame Ndaw waa kër Père Thion Sebor waa kër Pape Massamba Der waa kër Pape Mangane maanaam bàyyiwuñu kenn wax dëgg neex yàlla di sant Sophie Zingasi DG APDA maa ngi koy sant bu baax a baax ndax mi ngi def liggéey bu am solo si direction am maa ngi koy sant di ko gërëm di sant directeur Modou Gueye Seck di sant waa Sam Notaire yëpp Pastef bu Sam Notaire yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa diaspora bi ñoom Noa Suisse di sant Ndey Jaase di sant Yaayu Mama di sant ñoom Sénégal di sant Sanka booy Dakar maanaam bu ma limee damay juum di sant képp koo xamante ni si ñoom Moussa mooy muus te mu recevoir oon Aziz Ndiaye fan yee muy wax si wàllu dund bi maa ngi koy sant bu baax a baax di sant tamit kii nga xamante ni si tey moom mooy Bakary Bass Sakho ñoom Iber Edouard Mendy ñoom Abdourahmane Sarr Abou Sarr xam nga maa ngi di sant Jatara xam nga ñoom Khalifa Allaaji ñoom yuusu ñuy jaay téléphone ñëpp ñoom bas miy jaay téléphone maa ngi koy sant bu baax a baax di leen gërëm di sant Seexuna doomu Tawféex di sant sama pap Souleymane Diaw di sant sama mag Latti Diaw taawu paa bi di sant samay makkan Ablaye Pap Omar Thiam Xaali Malamine ñoom ñëpp samay doom baay lañ maa ngi leen di sant ñoom Seexu Diaw Mbay ñoom ñëpp waa kër Pape Ousseynou Grand Yoff waa Grand Yoff yëpp man bàyyi ma kenn ndax Grand Yoff laa débuté fa laa mbappate waa Grand Yoff ñoo ma gën sax maîtriser ñoo ma gën a miin que waa Géejawaay ndax foofa laa mbappate ñoom ñëpp xam na maa ngi leen di sant bu baax te di leen gën a talal sama loxo di gën a talal tamit sama loxo waa Géejawaay di sant waa écurie Papa Ndiaga Sarr coach Elage mbër yëpp mbër yi si am combat yëpp yàlla may leen ndam di sant Mbiis Nokkas Baye Fall bàyyiwuñu kenn ak ñoom kii Boy Soose wax dëgg neex yàlla bu ma limee damay juum sant gi nag daa munta ñàkk mais il fallait nga sant ñoo xamante ni si tey dañ lay jàppale di sant Thie Matar Babs Ali Si xam nga Daouda Pouy mënoo bàyyi kenn Nazir maa ngi koy sant bu baax a baax di leen gërëm di sant Abdou Gueye Modou Fall Sayer Kayre Seexu Ngeer délégué di quartier mi aw mu fayam benn yoon samay làmb mooy délégué di quartier mais wallaahi azim matu seexu lu muy daj sama làmb dafa jéggi doyo day taal otoom di lijjanti ji ay bee nekk toroxlu nekk xale bu ndaw te mooy suñu délégué di quartier nekk xale bu ndaw si suñu kanam wallaahi mag ñu fuuf mën nu jur am ay doomi tolloog ñun mais muy perdre temps si ñun di daj coono yéene su di liggéey si suñu liggéeyu jàkka ji suñu gox bi muy fexe naka lay évoluer toujours mi ngi taxaw si bëgg-bëggu askan wi wax dëgg ne yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant président Sonko di sant président Diomaye di sant ñii nga xamante ne si ñooy waa Pastef te ma bokk ak ñoom parti te di leen wax yéen waa Pastef maa ngi leen di dénkaat sama bopp di leen tallalaat sama loxo di leen wax samay combat
waxuma état du Sénégal na si jàpp mais waa Pastef maa ngi leen di talal sama lox saa bu ma amee combat ngeen jàppale ma si ay ticket samay supporters mën a dem stade maa ngi sant leen di leen gërëm di sant waa axlu làmb yëpp di ñaanal Sénégal yàlla def fi jàmm di ñaanal làmb ji yàlla def fi jàmm waaw. Aïcha Kara sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp jërë ngeen jëf.